Bashir, give me my key. I want you to lose it. Hey, Bashir, how are you? How many goals score tomorrow? Two or one? Vas-y. Ça va, tu gagnes là. Ça va, tu Yes!
Go score. Shoes untied.
et Samba. Samba, yow da ngay tardé chaque jour, hein. Dana pap dem ba légui match bi nekké 5h mo wax la 4h. Mais do tél xamna do tél génn. Defal na nga jëm, hein. Markelo. Dessé. Nga sa nu mu dem? Ma match bi dou la. Da dañ leen mëne 2, fa boy mo def erreur. Stay where you are. Position.